Talfa ama neex. da ngay cof la ñu dem ci le 15 ak le kii ñu cof ñaari. waaw parce que le 15 il faut ñu wax Caatu Yoff Fils de Balla rek. léegi ama neex Talfa ñu soog a dem ci le 15. avant Caatu Yoff Fils de Balla ku bëre. borom mbaaw. borom mbaaw Zambla jaraaf ba ca mbaaw. jaraaf ak sama mbër bi Njaga Doole. waaw ñu encouragé Njaga Doole félicité. Zam lu daaneel Fils de Balla. xam nga bi ñu mujjee wax fii ci émission bi fii. dañu nekkoon man sàppali ci contradiction bu métti. mu ne gisoo dara. waaw mais man jàpp ma ni que. sàppali gone yi dañ koo baar. waaw jàpp ma ni que nga Caatu Yoff bi. alhamdulilah kon. dama joxe ñaari combat référence. avant combat bi. ne nañu seetaani Caatu Yoff Jacob Baldé. nañu seetaani Caatu Yoff ak doomu daal. pour ñu mën a comprendre évolution bi muy def. ma assisté face to face gis ni gars yi liñ bëgg a coxati ci moom ba tey mënuñu ko coxatee. moom Caatu Yoff. nga xam ni kii mu ngi changé. beneen bi ci des les faits sont là Fils de Balla combat yi mu daan yëpp avec la manière mbëru génne la day sëq bëri gaw jongole daan la. kii mooy ko jàpp. du ko waaw non moom loolu lay bëri. loolu mooy foram kuy jàpp ngemb ci réew mi moo la mën yàlla daf ko may loolu. te kii kuy takk ci kaw mbër escanté ko moo la mënte loolu mooy forum. mais pourtant nag attends Caatu Yoff lii moo wane nii est-ce que lii la mos a wane. déedéet. dafa changé lu ci moom. dafa changé moom laa la wax. waaw mais Jacob koo dàq bëre. waaw. da ko bëre daan ko. doomu daan ko bi muy ñëw lu mu sóoroon kii day reyanteeg moom mais kii combat bi combat bu particulier la woon ci moom mooy moo gënoon a nekk ci face to face yi. moo gënoon a am respect ci adversaire bi. moom Fils Fils de Balla asafara moom Caatu Yoff moo gënoon mën a lire adversaire am maanaam ak ay intention donc ni mu demee nii man pour man amul benn surprise. Jules. waaw père Fils de Balla dafa fekk ci géew bi lu mu xaaru woon. lii moo ko daal je vais m'expliquer li mu fekk ci géew bi te xaaru ko woon mooy dafa foogoon Caatu Yoff day tàkk ñëw ci kawam pour mu jóol ak moom jàpp ko fi mu bëgg. waaye Caatu Yoff conseil yëpp ci moom dafa nekkoon benn. yow boo teeyee ci làmb ñi la mën bariwut. moo tax Caatu Yoff xam na ne waa ji xaarul lu dul ma jug pour mu remplacer ma te man am naa atu moom bu mu amul mooy xeex bi kon dama koy xaar mu ñëw. ci biir xaar boobu mu koy xaar mu ñëw Fils de Balla bi muy ñëw bi ñorut daa yóotu song mi. donte am na ci catal ngemb mais boo gisee booy bi daf ko intercepté. dóor ko uppercut bu dal. léegi nag moom au lieu que mu bàyyi dem uti ji leneen mu bëgg a gën a insister ci jàpp bi di uti pour jàpp booba jàpp ba lay wër boobu jàpp bi lay wër mais waa ji tax bàyyiwul dafa continuer di ko pomper uppercut mu am malheuru daje teeg boo xamante ni moo ko wàccee. Baye Balla est-ce que xalaatoon nga ne Caatu Yoff xeex boobu lay indi parce que man Caatu Yoff bett na ma ci façon xeex bi mu xeexee ba kawote Fils de Balla. non man bettu ma franchement parce que As Bécaye ku ne xam na ni fooru Caatu Yoff ci combat bi mooy mu xeex ak Fils de Balla. Fils de Balla fi ñu ko doon xaar mooy moo la gën a xam ni bu xeexul ak Caatu Yoff la mu bëgg dem ca ngemb la du ko am. Caatu Yoff du mbër muy taxaw di la xool rek nga jubali ci ay ngembam direct ngir jàpp. il faut nga xeex ak moom mais Fils de Balla benn dafa hésité pour xeex ak Caatu Yoff ñaareel bi mooy dafa yàqamti parce que Caatu Yoff xam na ni su ma ko cokkaasee noo def day ñëw. parce que Fils de Balla bëggul ku ko cokkaas. heure boo ko sànnee benn coup mu daw ñëw. mais daf la sànni coup daf la nax ci biir combat bi sànni la coup nga daw ñëw mu bal la. daf la bal rek pompé la nga wàcc. te loolu loo warul suuraaleel ci biir combat bi dafa waroon a xeex ba pare. doo ko bëri doo ko jàpp Fadam. waaw yaakaar naa ne am na solo. Fadam gars yi nee nañu vaar na. alhamdulilah gone dañ koo vaar. Fadam daa dem vaar. waaw mais lamba mel noonu ah. commenté moo mel noonu. xam nga làmb ñu bari liñ ciy xalaat ak li ciy am du benn. du benn. waaw te lamb ku ne leen maa ko xam rek. ba nag xeetu daan bi bett na ma. waaw mais li am solo comme solo man. li ma ba dimanche. waaw xam nga tax loolu. Fils de Balla automatiquement taxawoon naa leen ne leen mënta bëri combat bi lu romb 2 minutes. waaw ndax lu combat bi di gën a diire rek Caatu Yoff moo ci gën a nekk. ndax moo ko ëpp mental ci biir géew ci combat tactique ak combat wu xeex ak yooyu Fils de Balla li mu waroon aborder combat bi la abordé wul combat bi. te Caatu Yoff saa yaa ngi koy gëdd di forcer pour song ko automatiquement boo xoolee Caatu Yoff côté bi nga xam ne nii fa la loxo Fils de Balla war a nekk pour jàpp. benn côté sens contraire bi doon déplacé wu. mooy buggul chaque jour loxo bi nga xam ne moom la Fils de Balla di jàppee mu jàpp ci loxo boobu. moo tax da doon def sens contraire Fils de Balla di wuti côté bi muy jëm côté bii te lépp lu muy déplacé wu moom mu ngi xeexaale ci biir déplacé wu. moo tax boo xoolee Fils de Balla bi muy jël coup bi di wàcc ci wet la daanoo. waaw ci wet la daanoo te li gën a garaaw
tànk bi Thiatou Yoff di jiital di xeex ak yow. dóor na ko waaw Thiatou Yoff tànk bi muy bëree. waaw saa yoo accès ci kawam day def changement de pied. boo xam ne mu day yàq stratégie bi nga indi. bi nga indaale bu ngeen ci kawam. waaw muy combat boo xam ne nii ñaari grand champion lañ mais Thiatou Yoff nag ASBK toll na foo xam ne nii. waaw na ko lamb may sansam. moo yoon na ko lamb yóbbu fi. jot na dafa jot sax nag ak saa yi nii àgg na ci possibilité yi mbir yi ma ngi daan àgg. waaw te yaakaar naa ne ASBK xaaral foofu ma daaneel. waaw daaneel bu fekkee ne Prince. waaw daa daan Mor Kankang. waaw ñu may ko chance bu bëri Lac de Guiers numéro 2. Thiatou Yoff Ada Fass. waaw daan Liss Ndiago. ñu may ko chance bu bëri Eumeu Sène. waaw kon Thiatou Yoff milito na ci làmb. combat moom Balla Gaye combat am ak terreur yi nga xam ne nii mooy ñoo nekk ci kaw ci làmb. nekk si làmb zaal Thiatou Yoff ak xeetu bëri bi mu bëri ak daan bi. Bécaye. di ñuy defee émission fii nee naa la. kii dafa am problème mu kuy xeex. ma joxe exemple ci Lac Rose. waaw waaw ca combat am baag Lac Rose. ma joxe exemple ne Lac Rose. dafa ñëw ne bëriwuma dañuy xeex. mu am fa problème boo gisee seen combat ba gis na mu dem kii dafa wax lu am solo buur ma lay. nee na kii moo ko ëpp mental ci biir làmb. ci biir làmb ci waaw. parce que seen leewaatoo ñaari pieds yu bokkul laa ñoom ñaar. kii droite la teg kii gauche la teg. déjà kii bu doon pied gauche la waa ji teg. pour mu song ko facilement da koy song. nee nañu dafa yaakaaroon ne waa ji day ñëw ci kawam pourtant ñëw na ci kawam. parce que dañu téyante loxo. Fils de Balla dóor ko waa ji dafa mam ñëw ci kawam mais moom dafa reculer foofu la song bi baaxewul. foofu nag la waroon a ñëwee. merci foofu la waroon songe mais waa ji dafa ñëw ci kawam mu reculer def benn pas ci ginnaaw waa ji toog ci biir léewaatoo bi waa ji da ko def ay pièces yu bari ci biir léewaatoo bi waa ji dafa mujjee ko benn loxo léewaatoo moom beneen loxo bi dafa ko léewaatoo bi parce que lay def nii loxo bi. waaw tàllalul loxo bi. déedéet tàllalu ko. daf ko téye nii aj loxo benn mais ñoom ñaar ñëpp aj seen loxo ah. d'accord mais kii dafa banque. kii dafa aj droite kii aj gauche dafa banque loxoom. waaw mais ci biir taxawaay bi départ bi dañu taxaw ñoom ñaar ba tolloo. mais ci biir léewaatoo bi waa ji def na benn petite demi flexion ki Thiatou Yoff. Thiatou Yoff. kii bi waa ji bi muy song ji waa ji. moment boobu ñorul. dafa waroon bàyyi ba waa ji départ di ñëw. day wàcc def demi flexion rek yem ci tànk yi. si docteur Sil wax na ko. waaw yow jàpp nga ne mu waa ji mu ngi lay dóor ay uppercut derrière bàyyil. wallaahi mais dafa forcé ne dama lay jàpp par force. dugub jàppul dugub bi baaxul. et puis dafa may waa ji muy waa ji dóor nga topp ko rek ba mu dóor la nga daanu loolu du yoon. defet bu metti la. defet bu metti la defet bu metti la moo ko dal. mais Zal dama lay dugal ci beneen combat. Tony Junior. Tyson 2 ak Tyson 2. wax naa fii ne la bu Tyson Junior xeexul. ñu dem tëb tëb dem ci bëre. Tyson 2 bu xeexul dem ci bëre. booy bi dafa mën bëre. wax naa la ko ban. mais Tony Junior nan ko bàyyi xel ah Tony Junior ak bëriwut ak naataangoom de ki doon bëri nii du làmb tamit da ko. déedéet non non mais Tyson 2 yéen tamit Tyson Junior bër la nag. ne woon naa la surprise. surprise dëgg-dëgg. mooy Tyson 2 daan na Tony Junior. keroog la la ko waaw mooy loolu mooy mission impossible. mais am na lu ci am tamit. du combat de référence ci biir combat waaw ci biir combat bi am na lu ci am. lu ci am. booy Tony Junior dafa rëcc rek ci combat bi. mais lu tax mu rëcc doole ju bari. non parce que ni mu bëree baaxul. doole moo ko téye mais Baye Balla mbër bu mën bëre foo ko fekk mu bëre. mbër bu mën bëre foo ko fekk mu bëre. da ngay dem ba jekk ko yaakaar ne jekk nga ko mais est-ce que xam nga bi waa ji dem ci wetam da ko bal xalaat ko. ñu taxale ko automatisme. voilà mu ngi noonu. soo mënee bëre fu la bëre fekk da ngay bëre. et puis Tony Junior gars yi nee na daa mën a bëre lool. mais âge dafa am loo fi souligné woon mais mbëru simple yii. waaw ñoo ngi moom si lamb ji. waaw dèjà moom itam def na erreur. attention téye sa loxo tànk nga jiital loxo bee nga jëkk-jëkk rek doo dóor kii fii la waroon songe moom itam Tyson 2 bi. mais Tyson 2 nag moom. Pape indi waatal combat bi. kañ la mel ni. song bu bon la song bu dara baaxul. doole ko dara di génne ak ki mu doon bëreel du référence ci moom aussi. Babacar ma tëb la yàlla xam na. ma tëb la garaaw waaw damay ñëw ci yow ci ama